jërëngeen jëf mbokk yi téléspectateur Info TV seen émission bi tey nag di dalal ki di coordinateur PASTEF fii ci commune bu Bambelor ñu bëri xam nañu ko muy Moustapha Seck di fàttali rek ne PASTEF yàggul dara lañu renouvelé li nga xamante moo di seen bureau loolu dina bokk ci li nga xamante ne seen section bureau section bi fii ci nga xamante ne mooy commune bu Bambelor. loolu nag comme ni mu amee ci gox yu bëri ñoom it daal di nañu ko matal ba tax na bureau bu bees moom moo taxaw le coordinateur nag moom la ñu mujj bàyyi mu continuer léegi li nga xamante ne mooy liggéey bi loolu dina bokk ci li nga xamante ne moom lañ fas yéene waxtaan ak moom. dinañ waxtaan aussi ci commune bi ak ki nga xamante ne moo ko jiite naka la ñu gisee doxalinam ak gestion bi nga xamante ne moo am ci biir mairie bi wante aussi dinañ waxtaan ci wàllu actualité. actualité bi xam ngeen ko mooy rapport boobu nga xamante ne am na ci ñenn ci ay ministre kii ay daas yoo xamante daf leen épinglé ñoom moom gis-gisam ci loolu lan la mais aussi dinañ waxtaan ci lu jëm ci wàllu li nga xamante ne mooy lii di voilà nga xamante ne mooy lu jëm ci wàllu élection 2024 nga xamante ne tamit mën nañ jàpp na bokk na ci li nga xamante ne actualité waxtu wi toll fii ci Sénégal ci noonu rek dañuy dalal suñu gànn Seck Sonko asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi wa barakaatu mi ngi nuyu waa Info TV yëpp ci tur bi Kassañkaat mu lay nuyu di nuyu Mané ak équipe bi ànd yéen ci liggéey bi yëpp mais di nuyu waa adduna bi waa Sénégal waa département bu Tëngëj mais waa commune Bambelor di rafetlu émission bi ak émission yi ni mel. di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax. voilà Seck Sonko d' abord lu tax ñu lay wax Seck Sonko. alhamdulilah laaj nga ma laaj boo xam ne c' est la première fois ñu laaj ma ko dama nekk laaj bu intéressant bu am solo su ma santee Seck ñu ma woy Seck Sonko c' est très intéressant ñu laaj ma question bu ni mel dama ñëw ci histoire tuuti parce que borom bi dana nettali na nettali jëni ci gëm parce que nettali dafa am solo ak fàttali parce que passé bi ñuy démarré au niveau national tegte ko ci département bu Tëngëj yegg si Bambelor bees dama fay nekk man cundum kese ñu xam ma fi min fi ci mas central bu Bambelor te Ousmane Sonko nekkagul député ndax boo législatif 2017 ñëwagul kon war nañu fexe xam kan mooy Ousmane Sonko te man benn membre laa bit parce que dama jóot bon nan laa maa dapp ñu xam ko ma jël sama tur ak tur Sonko boole sama central Seck Sonko kon question dina ñëw su boobaa mais lan moo war a nga defal boo xam ne ah kii de day waral ma def ko diw la kan mooy kooku ma ne kan mooy Ousmane Sonko ko maa de kan mooy Ousmane Sonko fan la juddoo fan la yoroo fan la màggee fan la jàngee lan nekk ci réew mi loolu moo waroon tuddee Seck Sonko boobu bu nekk tur bu siiw nag ba président jëmi suñ mu ne fi à Bambelor loolu def benn si ñu gisee ñu waxtaan ci loolu yaatu yaatu ma nag ko mais tur boobu ba tey moo siiw moo continué bépp ku ko xam ne xam naa parce que Seck Sonko fu nga tuddee ci Sénégal sama tur nga ciy dégg. dam na ba yàgg na gis ay Cissé Sonko Demba Sonko mais xëy yëpp ci man la ba ca la ko siy ma nii sax ku ci sab ensemble bu luson koo ci gis mu sax ko xam ne ci man la ko njëkk gisee parce que maa nekk créé loo ci biir PASTEF ba ci grand bu PASTEF bu mag boo xam ne si woon ci su ku ne di débattal ba ku ne ba koo moomale boppam ne alors que grand bu moo ci nekk alors que man ni maa ci nekkoon ñu ma Seck Sonko nekk coordinateur parce que man nekk histoire bu am solo nag boo xam ne vraiment daf maa marqué ba tey sama dund na yàlla barkeel na tur bi mais non seulement barkeel na ci taxawan ma wax wala sama tur ak sama sant moom wala sama soo ndax adna ñëpp dégg nañu xam nañ taxawaayam tey te loolu lañ ci soxla jamono boobu. voilà kon ñi nga xamante ñoo doon laaj Sonko Seck Sonko bi fan la jógee Moustapha leeral na ko ci loolu wax nga ko ci sa biir wax que ne Seck Sonko bi moom moo jiitu sax sa gisante ak Sonko. absolument moo jiitu parce que Seck Sonko jow ñu déglu ci département bu Tëngëj amoon rencontre ak Ousmane Baro di doon massification. ak benn naam bi ne Oumy Diakhaté lii ma histoire la quoi ak docteur Bass nekk hôpital Diam Ndiaye di coordination département bu Tëngëj sax amoo demoon jooju kon coordination département bu Tëngëj man su ma nekk ci biir parti moo jiitu loolu ci lañ demee arrivé ci parti bi ci kanam Baro man Baro benn mu may dégg parce que dèjà sama waay lañ ci déggal ci lu bëri ñu jënd carte membre ci benn tee débat bu amoon foofu ak Amina Seck ba bëri rek jël deux bol carte indi waale ko bolo carte membre bi ñu indi boo passif amagul doole li ñu xamul nga soppi te dire. mais man ak benn waay bu ñëw Babacar Diop ak Aliou Ward bi ñuy tuddee Dallo PASTEF. ak borom deux. Dallo PASTEF waaw man maa ngi tuddee Dallo PASTEF. ñu ànd jël carte membre yi doxoo moom ci biir Bambelor di ko may ñeent ñi sax. di ko dagg
jël dañ ko may ray ke passif gën am doole rek ñu gën ko xam ci non lañ démé ci dam dañ dam parce que nekkon ci 2016 en 2017 ñoo mo di section communale bi dañ ci dem ak tour passif yex ci wat fi bu yex ci tay vraiment mo nekk lo xamanté ni ñu marqué ci histoire passif da mais en fait bo meun nañu wax né buñu wax passif bambé lo Moustapha Seck la wa bu dé ci passif bambé Moustapha Seck son ko boy parmi militant buñu xam ci goor ana kiko jitu ci mon ko wacc bambé mu école ñes nek Italie xamné vraiment suñu tuddé passif ci Sénégal fo mu tuddu ko parce que mom mo représente Italie mo ko ñek nek membre passif Italie mais dëkk bambé lo suñu gisé ndiko waral moy dafa ñëwon ben def sunu massification ak coordinateur d'appel Assane Diouf ci législative 2017 ñu dox bék sama place tek ci way liggéey ñu gis ma docteur Bass né amna ko nek ci marché bi lacc leen ko sék son ko lay jox ko en temps passé ak coordinateur bu nekkon ti waawon bu ma Alhaji Malick Assane Diouf la ci momi tamit ñu gisenté waxtaan mais bon yow Moustapha kenn campagne le pour nga dugg passé waaw en tout cas si amna kuma campagne dal dañ ma wax kan moy sonko ma adhéré ci parti da ko ko essay mënon na wax kan non koku amun itasini mom mu itasini mom bokk la bo xamni xeyna mom dal nga ci waxtanal li nga deg ci mom doy la rek nga adhéré bare mais waxtan nak mom geustu fa la sonko jëta jaar ak fi mu liggé surtout nak limu gëna marqué moy ni na ma la tiwé allo Sénégal ni tim alon rew yepp kessi rew mo wona tay bo don sax di satch di lak di may di tibou di joxe tax mo jeex ta kenn du ko xam ngay lek mo ci 10 francs ba mo mar ko ci soko premier source benen bi d'abord mu nek ko xam dafa julité ta man dama no nit limu gëm mu dox ci ba seuss parce que suma premier dame bureau national rencontre bi ñu am ñu fi fekk numéro 2 ni bureau soleil job kër ñoom mu def ak ben club bay kon kawlat timis dafa jot suss rek dirim sulé né RT séance bi ñam jili ba paré mané ko ma marqué lool mané vraiment libre war gis na parce que mu bëggul man suma dugg ci politique mu dugg ci politique baam nitki mu may Allah na jël ci duggal et du xaar parti bi diko jox ñaar bi gëm gëm la ci démé mais ñëkkal bi dina ko baay dama may jël am sal di contribuer ba paré jital sa gëm gëm ta do foyé sa diin aussi mais en fait li ñu doon sétlu nak moy intellectuel yu rawaté na sax ay ñuy duppé ay imam ak oustaz danaka dañ doon ragala dugg ci politique surtout fi ci Sénégal parce que dafa am no xamné non lañu gissé politique suñ la gissé yow sa comportement ce djublu way ni nga fonké li nga xamanténé mom nga gëm sa diiné après nga engagé ci walu politique est-ce que début bi amo ci problème ak nit ñi ñu nane mais xolal oustaz bi légui politicien et cetera est-ce que lolou dundoko waaw mën nga nek mais xeyna ni nak xam dina waral lu bari mais bo tobal histoire islam politique moko yexé fi nek ci tay mamma sallallahu alayhi wasallam politique islam baliko dama ñu tété science sharia moy politique ba islam mom la tek dans les normes ne kuy politique ni ngay politique loolu nak niki bok amugul li nga bëgg da ngay jël fa sus li ñu bëgg ñun amugul ko 100% ci politique Sénégal même ñi nga xam du ko def sénégal lañuy waxe sax li bëgg amugul ko mais téw ñu ci dam parce que nit tamit soy bañ dara da fay tek dara sama daawul mo ci politique nga gis benen système politique bo xamne mo gën parce que dañu ñu anti système lolu dafa yuba lepp des sens ma politique bi nekk ba paré des sens do xone politique bi amon aussi day won ne pepp way bu bëgg na politique mëna politique ta bu fakk ci soir Sénégal tay mag ya gën politique hein ci am sian ci am tout ala politique mais mañ bo xol ñu ko am ñu da jappalé ci politique mais sa sama bo xolé bi mu bëyé ko mak de Madine dafa ci dafa accord dafa ñu accord ak ñaan ay yow difa nekkol ci lolu politique lool parce que mom limu gëm ak ñu gëm wuté na mais pour mu suñu accord ak ñom li taxaw lolu moy la alliance bo xamni alako ñu mëna jappalandi bu amé ko dal ci islam attaqué la ñom yéwori ñu jappal leer bu amé ko dal ci yéwori wa islam ñu jappal leer lolu politique lawon pour mëna jall li bëgg jall leer parce que amugul force bi amugul doole bi amugul mbolo bi dem dem am mbolo ñom dañu yaax coalition bobu mom mu gëdi ci bassam kon politique ya gëna am ta politique nekkul leer na lolu li doxal ni bi baaxul naw gëna ci doxal ni bon ci mo ci doxal lu baax te alquran mako ñëk saxal ya def inna la la yuqir ma bi qawmin hatta yuqir ma alf mu ne system bu bon bi ngeen ñëw diko doxale du mu ko dindé lu ngeen def sen engagement dindi ko ma fekk seen ci ko lu ñu tudd anti system moy doxal ni bon bi fi nekk ko ñi ñu def sen engagement pour paré dindi ko fi yalla fekk suñu ci lolu du kenn du ñaar du ñett mais sénégal ñi jël sen bop engagement bo motax président ousmane sou bimu ñi dem ne système bi fi nekkul doxal bi fi nekkul baaxul fu ngi dindi ko yene salalahu waxat al mo ci cadre bi ne man ra min ko man ñet ay bi ak hadith bi ci la sokku pour man nek politicien
من رأى منكم منكرا فليقيه بيدي فإن لم يسد فبلساني فإن لم يسد فبقلبي وسالك أضعف الإيمان موني كو جيس تيان أمه بخير لو خامني لو بالوا لو آرام لو نياو لو ياق سوسيتي بلا موني نكو جيما صوبي متى نيتي سيستم نيتي دوخال لي نكو صوبي موني نكو صوبي كاتنا فاش بوكم يا دفا كات لي فري موني بوكو مون ماكو صوبي لا مينيام نا واخ كي ميجاي كي ريسوسيي نا واخ تي فو مونا واخي نا ديكلاراسيون بور وني لي داكور ماتي كوم نكو بريزيدان لا في mune bu ko man na xol ci xolawal ni anduma ko am force pour dindou ba ñaka na ko jang ni min ko da xaw duma def politique mu dess nak kan ngay anal ci politique bobu nak bo gisee ko xam ni nga gëm na gëm li nga gëno ko nek birt gëno ko engagé wo ba pare gëno ko nek ap patriotisme bëgg rew mi surtout patriotisme gi da japp ne kon bu di rew mi taxaw di gëna and ko politique mu ñu do ci di passé passé wala bu ñu lu am am solo di fatel rek ne suñu invité tay Seck Sonko la ñu gën ko xam ci Mustapha Seck wala bok Mustapha Seck la ñu gën ko xam ci Seck Sonko dekk Bambilor nek ci ñi nga xamantene wala bok ki nga xamantene man nañ wax ne mo indi li di pastef fi ci commune bu Bambilor wala bok bokku na ci nga xam ñom lañu gëna ragné pastef Bambilor ginnaw bi nga xamantene jël nga engagement bi wax nga ko nek après dem nga gis le coordonnateur départemental bokku nga ci ñi nga xamantene ñoo ñëk indi carte pastef fi ci commune bu Bambilor biñu ko defé nak ci lolu nga bok ci ñu doon jaay carte yi nak nga ñu expliquer sank yang doon wax naan demone ngeen sa à un moment moins à un moment bo xamantene xajna amna ño xamni pour ñu adhérer sa da ngeen leen doon may carte yi jusqu'à ban niveau kañ nga sentir né vraiment Bambilor nak jox nañ bop ki nga xamantene mo Ousmane Sonko waaw commencement metti wona li nan commencement bu nefa mu metti ñaarel ta lolu mo jaadu mais biñu dem en 2017 ni monté bi la section communale bi nak vraiment composant bi lu joge fo nek yi joge ci d'enseignant ñew le ka Babacar Diop parce que commune bi jamono ba ben commune la won fi lañu bokkon ñi joge Kerissou ñi joge ci de Komiko ñi Ndiassane ñu composé ben bi la section communale bi ba ci groupe 2 ñam gor mag doon nga xamna moy gor mag doy moy responsable de groupe 2 ñu composé ben bi la section communale lolé ci la base bi commencé yaatu parce que bo gisé pastif am solo moy responsable li ñi partagé par cellule ak par quartier cellule yi fay nek des fois di nek lu représenter pastif ci gox bo wala ci village bobo lolé dina may parti bi base ak doolé bo xamni ëlëk pour ñu xam parti bi bëgg ci adhérer day yom lolé bimu amé nak section communale ku am ku représenter ci ben village wala ci ap quartier kon déjà lancement parti bi wala massifier parti bi gën na yaatu gën am doolé en 2017 ci lolou commencé am 2017 ñu continue ci def section communale bi monté wat de section cellule bu gorom 2 dem kunun dem aussi Kirndiaylo monté fay cellule non lañ konté ba tay manana gatt gatt ñu ci 15 cellule parce que bu dëkk ba amu do sa manana ñu ci 22 cellule yagana ci département 11 communes fi nek parce que femme bu nat ci walu xema ci bir parce que mais en fait ki nan la demé section yi nan la demé village bu nek section am la wala ci bir village day am section yu bari naka lay demé wa dafa am lañu tuddé coordination département xamné mo coiffé département bi lepp am section communale nga xamné mo coiffé bép village ak bép quartier parce que passé non lay doxé dañu jëk ci coupe bi ñew ci département bi ñew ci commune bi aussi ñew ci quartier ak village yi bu joggé département té ba solo ben ak bloc 4 membres da ngay demande au niveau département ñu jëlé bureau national jox la nga andi so ñewé am nga responsable le cellule famine gorum de famine gorum fo melni kunun fo melni den ñom bu ñu bëggé maintenir ben cellule am nañ droit jël ben bloc 4 membres jaay ko am 25 personnes am ben cellule cellule bobu ma fa représenter pastef la mata ngay deug cellule de Ndiassane cellule Kerissou légui lool nak bureau section communale moy coiffé lepp moy dressé lepp suñu monté ben cellule ñom PV bi nga xam ci lañ monté dañ ko indi rendre compte bureau section communale bi mu rendre ko bureau département bi mu dem bureau mu dem ci copil bi même carte jaay dañ ko écouler wat bu ko jaay bu dañ ko délé wat souci day délé wat bureau national ñu xamné jaay na tant de carte borom fan lañ ko jaay Bamlor ban quartier Kerissou wala Kerriko wala ban village lañ ko jaay parce que nak parti bi non lay doxé bu joggé ci nonu parce que am nga droit ci carte nga monté Céline am nga droit ci village nga monté Céline mais section communale mom ci commune lay nek
may coiffeur nek ci bir quartier bi ak bir village bi yeb dessa quoi voilà ci lolo bon waxtu yi war ngeen meuna xam a peu près passer au niveau de Bambi lor lan lay peser bu bax wala mom waxuma sax ñun wa passer mais ñi nga xamné ci yeneen ka politique lañ nek wuté mais adhérent la wa ñi nga xamné né carte passer lañu yow waaw man nañ am xayma bi xayna nak du neex teunk japp ko ne xayma except li la mais bu ñu défé xayma lu gatt man na pass na 60 bloc carte ma madame jaay ni ko dépasse nako parce que yi mu ji rek ci xayma yi japp ñu ngon ci 50 bloc yo xamné souci am na yone mu ci man mais permanence bu ñu mu ji am rek té nekkon yone la grosse bi bi fa nekké donc quelques mois écolé nañ fa 30 bloc carte mamba ci dira bu gatt té permanence mo taxo ñu mëna jaay en fait yo xamantene nekul yeen sax yeenay dem comme ni ngeen don ko dé au début dem fekk nit ñi mais nit ñi ñoo leen di fekk ci jënd waaw lépp nak dam gi dañ am mu ëpp parce que même bu ñu téggé ma préféré fof di wax né tam aussi ma nga sang permanence mais permanence tamit bam lu ñoko ñëk am ci Sénégal bu moy bureau national may waxat même département ñu ñëk am permanence à part ça bureau national ñun wa bam ñëk am permanence bako moy wa Touba ñu ci topat après bureau département bureau section commerce département bi soko ñëwaat kon lolu pour wala né passé bando ligéem yag na la vraiment quoi aussi carte mam ni ko égulé ben responsable le cellule bu nek gorom wala bu nek mbé dana soxna ben bu ñu yëndiko wala ben way bëgg monde cellule mi dina bando kër souf wala montagne ñu yëndiko ben bloc mu daali jaay par ñu monde ko cellule lam way la nga ñu fekk fa permanence am réunion nga ñu jand bloc carte mam wala nga fekk fa kenn mu jaay la carte nga daal yobbu wala mais en fait ngeen di pratiquement ci walu nonu man nañ japp ne parti yeb ñoo ci bokku ñuy doxale fan yi deg nañ parti présidentiel bi ñom nenañu 1 million 500 cartes lañ bëgg jaay ndax yow japp nga ne a peu près passé war na mëna yegg fofu nonu wala wa pour mëna passé mëna dépasser fofu sax parce que carte man passé ñu ko jaay 1000 francs ñun bi ñëw ñu fekk ay parti politique yo xamné ay 100 francs 200 francs ñu ko jaay ta carte yu tekku man ta jël sa gëtt chaaf bul faat na carte passé membre carte man bobu ñu lay jaay mom dafa am lu ñu représenter ci biir passé lu am solo il faut ñu bayyi ci xel ba carte man bobu ñu lay jaay tay bokkolo comme ni ko APR defé tay ñun parce que carte man bobu celle bi ko jaay mom dafa am pourcentage bu mu ci am su bëggee défer la ko su comme li ma solo ko ci défer bu ay brassard ko ci défer bu bëggee activité xaalis bu lay def activité parce que kenn ben lebe wala ben fara mbass wala ben gor jigen nek sa gadi le financer parce que loñ don daw même la ko suñu dañ la koy jaay déssa parce que lool ben fond lay nek ba dañ koy collecter man ko garder trésorier bi yor ko bu ñu bëggal activité man ci lay activité quoi lool kon parce que bu soxlo won sax AP di jaay man am lu upload déssa man naane parce que parti bi tay fo gën ci ëndi bënd ko fa représenter kon tay baam lo tay lu mu am ñen am ko yeneen commune yeneen région am ko déssa man naane ba département ci Sénégal yi am ko kon japp na ne passé mëna dépasser après benen bi passé fi mu dé yeneen parti yu bari moy so ñëwonté né coordinateur baam do lay lacc ñu wala ko mais bo ñëw fi nga jëm ngay lacc parce que moy sen candidat moy sen ko alors que passé ma nga né coordinateur na candidat mais li ëpp ci APR moy ki né candidat moy nek sen coordinateur moy dirisé lepp moy bu moy bummi li ablay wad da wax ci jëmono moy wala ben way police da ko togné talisé la suma jumul moy séré bu la moy defandou li après ko bolé ko dawal auto parce que nak fonctionné wul non ni mo ci fonctionné ko am lu lay dék nga doxal ko voilà voilà ñuy fat rek né yéne ngi sen émission sur Info TV tay suñu gan gi moy Moustapha Seck ñu gën ko xam ci Seck Sonko nek ki nga xamant moy coordinateur section pasteur bu commune bu Bambilor ñuy woyëndel ci waxtaan bi sank wax nga ko né moy mbiram jaayam carte mi ñu sétlu né sa ndorté la yaw la won tay parti bi gëna yaatu est-ce que Moustapha Seck bolé na ci xélatam que peut-être bes mën na ñëw au lieu que mu nekk coordinateur mu nekk lanen loolu coordinateur parce que parti bi yaatu tam alhamdullilah loolu bu amé tam sante yalla lañ koy def parce que damay wax ni ñi li am solo moy ka ñu jité kay jitéñu may kay ma jité len sama xel nangul loolu ba da wax na ci lay film ay am bu yagul alors que passif du alalu Ousmane Sonko du alalu Moustapha Seck Sonko momé le sénégalais yeb la ba sax kenn na sénégal légui africain yi bokko na ci tay jamono bi kon bo bañé sa non rafet bo bu gess non rafet nak da nga yor bu rafet non bu rafet yon bu rafet makoy waral té jité parti du ab daïra du ab tariha du ab royaume nit ñi ñoy soisir tan la jital la ci consensus ben wayel amu ci consensus dem par wat
man de li ma gëm Cheikh Sonko ba tay ji may wax bis ma gëmone passé ba nga am ñu ko mëna conduire doxal ko normal te ben yaako bi am ba lool yag na ka wax damay baye ñun ñu doxal da dam mais ba fi may waxe yow nak ba waxti nga talé sama ko di wax ak man gisugo ko lool nak neewuma kenn mata doxal nak neewuma man rek ma mëna doxal mais mbolo diriss ko dafa jëfé ko sax njabo sax am na ko yor sax njabo tam jëfé nako waaw mu yor njabar go xamni dañuy difficile wu nak ki nek ci village tel ki nek ci quartier tel ku nek sa mental ak morom yu bokol kon ko fa nga ben esprit bi pour mo doxal ñen yi ci lool lañuy dugg ci li nga xamantene mo jëm ci walu sen renouvellement yu passé yi gis nañ ne passif ñu bari jappor nañ ne consensus lañuy doxale yépp parce que nit ñi dañuy déggo ci walu ndoxalin mi parce que engagement bi ñu am par rapport ak parti bi mais comme niñ koy waxé timine yéne ko wax don du choix la donc nekul nit ki né yefu bop moko yitini mais dafa jël bopam djébal ko parti bi ñu japp né xëccio wurulon am mais sétlu bi moy sen assemblée générale amon na ay poste yo xamantene dañ ko voter pour mëna déterminer kan moko jité wa c'est normal mo am parce que parti bu mag nak moy ñu muy mag ñu am mo dëkk bu mag ñu yam moy kergu magu ñu wax na la ko kergu ci quoi kergu magu lu ne man fa fañ quartier bu magu lu ne man fa fañ rew mu magu ci quoi da ngay soralé kuy ñew ku nek rek bëm bu magé mom na fexé ba tok togal bu jekk ci quartier bol ci rew mom xëccu yi liko waral yu bari bari dina ko waral bokku na ci moy nit ñam né yor nañ ñang wala yon ay diplôme mom jappone né mom war na mëna postulé fi daf lu upp li nga defon ben wa illa gis na né yow li nga defon mom limi def mo gën li nga def parce que ñaar dina ko waral mom daf li ëpp li nga def wa ila yo li nga def dara baaxu ci benen bi tamit nit dana la pousse sa quartier wala sa village dama nga postulé parce que li am ci village wala yenn commune dina am ci bamdar sa soufa nga dégg ku ne wa gorom dadu jité wa bang wala wa bang jité wa gorom day am té réalité politique ngui dund ni diko gis mu feñ ci sport bi feñ ci mais lolou nit ñi jappon nañ na passif ak nu mu bindo ak nu mu niñ ko organiser lolou warulon am parce que lolou moy def différence passif ak yenen parti wa warulon am malgré que dina am nak li tax muy am moy am na ci ñoo xane ba légui projet passif du ma leen yittel am jëmi Ousmane Sonko do nga ma leen yittel mais am na ñoo xane projet bi do nga ma leen yittel am na ñoo xamne patriotisme gi ñu wa do nga ma leen yittel après quoi légui nit ñi ci bopam ñu am mentalité bobu li waral lolou moy local yi passé man ngay wax sank mo na postulé comme candidat mais réalité yi nga am ci dëkk bi té yow bëggo passé bi dara di ko ñak da nga nek fi yow da ngay retirer sa candidature pour baye kenn ci wa dëkk mëna doxal mëna dam alors que parti bi mëna am yéngi fi mëga yag li waral lolou di am moy dëkk yi dañu fekk ay mam ak ay baye nek fi am ñu ñu dem ak ba dégg dé sen dret ñom ñen ñi té lolou réalité politique da koy wone mais nak en tant que man mi nga xamni tay kenn du mëna origine ba mbilor la mais du mo agoram tamit né ñuna fi kon man tay man ma gëna placer pour doxal lolu parce que duma écarter kenn ku dëkk gorom duma écarter kenn ku dëkk bamelor parce que namay dox ci liñu parti bi liñu parti ba moy dox nak nga wax ko sank mo tax ñu ñuy dawal ñepp ñu bayyi lolu parce que yenn clay di am par village wala par quartier wala par nit ki sa nga am mo la neexu directement quoi te yu day am lolu nak vraiment si du ko ci passif man limara wax sama kër gu mag lu ne mëna fa fa mais nak téwul nak ñu koy séré nak ni tax ñu koy séré amuñu ben problème internet suñu biir wax da yalla ñeppan ki am même ki gagne ak ki gagneul kër ñepp mais nak ya des poste yo xam fu am xëccu ndax poste la bo xam tay nit ki bu lé dafa am bëgg am avenir ëlëk ci politique mais la poste coordinateur secrétaire général système de formation yi mé nonu nit ki pour mu yor ko ñu rañé ko ci parti yomb te aussi comme ya nga yow sa dëkk nak di liggéey di massifier da ngay bëgg ni rañé la nga xam lo représenter ci parti bi loolu na wala xëc voilà loolu amna solo mais en fait benen sétlu buma sétlu wat ci bureau bi moy que ne jigéen ñi dañ ci néw jigéen dañ ci néw lool alors que Sénégal dañ wax né parité le jigéen goor surtout boudé ay poste électif la yeen xana lo respecté wu len ko parce non respecté parité bo mota bo dama ci conseil ci mairie bi tay non non sen ñu wax ci wa ma ñu section bi parce que bëna section bi conseil municipal bi parce que conseil municipal bi respecte parti bu motax conseil ñu fa am ay jigen la parce que quatre conseil lañ fa am parce que trois ñu fa am ñaar yëp jigen lañ kenn mo fay goor kon xana parti fofu jigen ñu fofu doole kon boy of sore benen bi moy manam jigen ci bopam ñom souvent ñi ci gëna bari ci ñom mën nañ and yow dafa dugg ci terrain bi dam ñëwaat ñu egg ci yenn poste ñom defa duñu bëgg di xëccu bu dé xëccu dina am ñaar bi tam bu amna seen morom bu goor ñu taxaw pour paré pour doxal dañu appui pour anam jappal leen mais parti bo ñu koy doxal ci lepp parce que bo xolé ki jité responsable defa amna fa benen bi ki postulé won pour xëccu action coordinateur jigen la won secrétaire général jigen nako yoron trésorier jigen nako yor amé dé kon jigen ñu ci biir déssa quoi
voilà di fat rek na sen émission tay info tv ki di Mustapha Seck la dalal ñukoy wax Seck Sonko muy coordinateur bu pastef fi ci commune bu Bambilor Seck ginnaw bo xamantene wax nañ ci coordination bi wax ci li nga xamantene moy section bi ak assemblée générale bi nga xamantene amal nañ ko légui dañuy wax ci commune bi ak ñi nga xamne ñom lañu denk commune bi c'est vrai que abon ngeen candidat ci local yi mais ñu muju gagné len tay nak nga gissé doxalinu commune bi waaw xana ben bi ci jitu moy sante ñi and ñom ci local yeb ci coalition ñi andon parce que coalition lawon bo xamne am na solo vraiment ñu liggé ci liggé am solo mais ya dogu lu suñu gagné ñi gagné tamit ñu féliciter ñaanal len encourager len pour ñu liggé parce que bamdor gu bess lañu soxlo won ci doxalin bu bess ci équipe bu bess da solo ñaar moy doxalin bu bess ak équipe bu bess parce que bamdor dama frère bamdor dafa am lepp amu dara dina xawa jaxal ni moy am lepp amul dara moy bamdor lepp lu ko mu war am pour avance am nako mais dara avancé wul mais mel en fait lolo boko waxé dafa melni kon ki ñu denk li mbir mi koku moy jafé jafé bi ci comme li ñuy waxé né ci dam doxalin bi ci ki nga xamantene mo yor mbir mi donc mom mo problème bi fofu la waaw problème principal bi né mom la manalé mom li taxo war mané mom la moy parce que bamdor bu fekke am nga deux mandats yow nga yoron commune bo xam ci senegal ci commune epp doole ci la bok ba paré am fossé bu yaatu xam li gëna ser senegal tay moy walu souf surtout dakar nga am fu nek ci bi dakar nak ba paré am fo xamne fo placé la fu ñëpp daw di soxla ko yow nga am lool lepp déssa amo terrain fo bu baax amo marché bu baax amo hôpital bu baax amo dispensaire amo sa cimetière armée yu baax amako déssa quoi amo foyer de sene bu baax amo manam bo no war lepp lo xamne moy defal dekk bi do amo talib bu baax amo talib bu baax après kon bamdor fan la jëm kon dama nan am nañ lepp pour wana man avance mi amuñu dara nit amuñu dara nak parce que kiñ ko dekk dañuy faral li wane amna xam xam mana maye mais amul xam xam mana liggey xam xam mais est ce que li muy maye sa moko mom dess limi maye li ëpp de mané do alam do mobelam parce que bo ñewon ci walu fossé bi tay da ngay gis ñu né maire maye ma téré may frère di wa gaay du maire mo am droit maye téré mairie bi ñoy maye téré té mairie bi tamit du dañuy xol ko leen ñu may koko lolu dafa am lu mu laaj procédure bu mu laaj dafa lay wacc sur le terrain dem ci quartier village xol kër yi xat ñan lañ bu kër yi xadé kan mo gën aajo kan mo ci top déjà boy dañuy duggal seen carte wala seen kayit yeen dossier lañu duggal pour war ko man am ñu xol ñan ak ñan lañ kon ta mère ñi mi may ci gëna bëd ku ñu bamelo ay policier ngay dégg ay bëré kat ay taxuran kat ay médecin et cetera yoy ngay dégg ñu wax mom la may alors que mën na am bu xol lu ci gënaaw kërëm gis ño xamanteni amuñu fu ñu dëkk bo xolon ci lay joram chamuy aussi bim sa bo xolon ci deug deug aussi non bañu koy talal loxo diko ñaan amuñu fuñu dekk dessa mu leen di may kon dama ne maire amul droit may mairie bi am droit may te ñi koy may li ci gëna bari jaar yoon voilà donc maire amul droit may moy leer ci lim Mustapha wax mairie moy may terrain te it mairie bu koy may dafa am fum ko wara jaarale pour maye ko lolu muy kon suma la déggé moy amna doxalin yo xamne mairie bi nga xamantene Ndian Diop moko jité namay doxalé du nono ci li nga japp yow que né mayé ba dafa fam waron jaar pour ko ñu mayé mbir ma jaarul nono donc xajna mom dina ci andi ay léral ci mbir mom nono ndax non lay démé om dé wax nga yit né Bambilor amna lepp mais amul dara lim nga foyer des jeunes bu baax sax Bambilor amul ko terrain bu nit meuna footballé sax Bambilor amuko tali bu baax sax amul Bambilor mbedd yi waxi nopi jeune yu bari amuñu fuñu dëkk alors que ca boba maire ba ma ngay may ay terrain ay mbeur ay ministre ay député ay ño xamantene xaj na sax man nañu jëndal seen bop yow nga japp ne mbir yi warul démé nonu Mustapha Seck moko wa Seck Sonko voilà ci lolu en fait ban taxaway nga japp ne mom la askan wi ko denk mbir mi wara taxawo pour que lolu sax nak mu doy parce que nak wolof daf nan lu upp touru wa taxaway bi askan je lay ñëk door yat bu dama leen koy amna droit do leen ko moy sanction lañ ko don def sanction moy fexon ba diir nako ci local yi passé ya daf melni ñam ñako falat kon nak limay waxane manana kuy door sa bop muy joy di yox mom jarul kenn di la joy la après quoi parce que sanction yoro am ci local yi passé amul
parce que bu fekke dañ né maire amul bilan bu mëna tek ci ko parce que man dama def mais bilan la waron tek mu ñu tégal ni ay programme parce que dafa am deux mandats gisun ci résultat yu bax mu code ni di campagne dem ci ay village bur ñu dakh ko fa ba fiñ ko gëron dakh genn ko fa digg beccëk muy den dafa gagné ba mësko fa gagné kon dama na askan ma ken xamul ñu bëgg dem dessa kon kay ñom ñoo war jël seen sanction tek ko ci ko ngañ job ne ko kiri yebam moy lan bañ ko wotal wotal ñi xamne gisun ne candidat yi mëna doxal dëkk bi lañ lool dafa ñu ko kon legui lu ci maître ñu nañ ko gardu suñu bop xam nga tassi bop benen mi nak am na yaakaana xeyna changement dina am touti moy parce que maire biñu commune biñu tégaat bess ni tay am nañ ay conseil yu bess yu ñu and ak mom di liggé ak ñom ci biir coalition yu amone da wax de ya li ñi gisugo mu départ li xeyna ko wa li suñu gum mané am yaakaane bandor mu na sans touti par rapport ñu ko bëgg mané bañ am na mais mu na am parce que li tax moy ñi dénk liggé yu xam nañ lan té ñi gis ñu di waxtaan ak ñom kon tay mir bandote lu beur umpu ñi ci kon dessa bay wari dina xew bu ngi lay suñu xelat li jox liñ japp na mo gën ci askanu ñi yow bu lek ngeen yobu ko ci ngeen waxtaan jappare quoi ba tay ñi ngi xelat jamono ji fi ñi wax ak ñom di jema rakusé yenn rakusé mën ta wess na nga bëgg indi jamono bi bambador liñ nan promoville promoville xay ñu na du am assainissement mais liñ japp ko war na am assainissement lu lañ mëna japp ko te degg ni kenn ñoo ci projet bi kay loolu lañ wax waaw loolu nak ba liñ am ko ci information war na am assainissement benen bi moy ñu ngi seen ay centre commercial ëlëk ñu ngi seen dem marché bo xamne xeyna marché lañu lay nekk ci programme ñi degg gum ci nga xamne ñoo ngi nekk la fofu liñ wax ci lool rek nak moy dañe doole seen gëm gëm doole seen xalaat bu baaxa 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 ba tegg leen fa kon amu ngi droit jitali ba paré diko fa castal mais en fait luñu sétlu moy que bu féké né mbir yi dañ ko bëgg tégg rek ci ay wax aki li nga xam moy digé amon na fi parce que mois d'août la waxone ne ci lay estade bi di paré estade bi fum na nek ni ndox mo fa nek amna ay yu bari yo xamantene digon nañu ne fi nga xamant moy place publique bi dañ koy pavé ba légui bo démé fas yi ak mbam yi ño fay nek am yu bari yo xamantene digé won nañ ko fi ba légui amul yenn réalisation yo xam def nañ ko ci yow Mustapha Seck Sonko lan mo tax nga gëm né bon lanen li nga xamantene wax nañu ko dinañ ko def la personne de ngeñ bu dé ngeñ jëb ci sa bopam ay waxam xam nga olaf na jëru door say doom mais jëbu jëru dik say mais attends té non estat bi ministre bi mo fi ñëwon ñu def signature ci biir mairie ba ci téwaayu jeune yi ak association yi ak ñi nga xam ñoy les responsables yu nekk biir kam biir bambilor yépp xawma parce que téwon na ñom dit mais xamul lu su amé tam déjà suuf si ngay def kan ma koy joxé du mairie bi ngay joxé dam nañ fi dem tél tolu fay ba ko fa def ñëwaat ci estat bam na fi tél bu ko fa après quoi ba légui tay joxagu ñu sax définitivement fi liñu paré bu def après quoi kon lolu motax ma la personne ngeñ de buré mom dong mom amul lu may téy ci waxna may bay mu daali jall parce que daf nañu ay yoon fi may waxé tay ni mar central bu bambilor kan ñëp dañu tëjë déssa ta problème ina na xé mako 3 mois ben candidat dama nga xol wir wir ken ubbi wul te amna yiri ñu ci mairie bi ñu dañ dem évacuer ndox bi paré guiné mbalé bi salté ma ci biir de france marché bu mu baax ba ni amul mar central ba am dor bo xamné bu ngi dox fa amna ay candidat ñu nga fa ci commune bu toll ni après déssa kon bu ñu dégg estat tam ñu jëru gam man na nek xeyna ba kërëñ koy gis mais wi di la dafa ko ma kërëm gi man wax nga ñoom mom wi di la dafa kërëm may gis wa waxe nga ñoom wéddi ba bu ñu gis loolu lo sék sonko wa wala ci loolu di fat rek na yeen ngi seen émission politique bi nga xamanté dañ koy amal sa su nek ci biir info tv ñu and ci tay nak ak sék sonko Mustapha Seck coordinateur section pastef bu bambilor ñu wëy ci walu actualité bi temps yi ci le plan national ciowli liko lembé moy rapport bi nga xamanteni cour des comptes gënë nako am ño xamna dañ leen épingler ñuy wax ay milliards yu bari mais li ci gëna doy war rek moy xaaliss ba ci waxtu nga xamna dañ waxon nit ñi nañ tuggu seen biir kër yi bu kenn gënati waxtu woowa lañ ko loubal nak nga jangate lolu wa xam nga rapport bi nga xamne cour des comptes daf nako li ci jittul moy fer bob ci jëmul joy ni ngi ko don waxe ak ni ko gravalé won mata ñu mëna am xaliss bu ñu am ci askan wi benen bi moy man mom Macky Sall ak ngeñju bi mo sax ñu bal ma rek dama ne kif kif lañu sore wuñu manam lepp problème mu Macky Sall Macky Ndiagne Diop kif kif mu faf ko fariñ manam Macky Sall ci bopam moy nit ko xamanteni nit ko arab dañ al fasidu la yuslu ku yaqku mënul defar nit bala ngay defar da ngay jubba paris ko ma defal Macky Sall ci bopam moy nit ko xamanteni tay ak encourage mënul bax mënul dam gis nga équipe bo bëggé mu gagner
ki nga xamne mu ngi wut entraîneur bu baax segut ay seuri baax sokku len doxal sino du dam Macky Sall problème bobu la jam gis nga bo fallu cri mo jittone li cri fu muji tan djel ni bayn ci dess li nga dess nga ma tek sama tionchu Macky Sall tionchu bu wona ma ci tek sama tionchu heure bu baye ci mbagam la jëm bu baye ci bopum la jëm parce que xamna li tam nga ma tek sama tionchu day dama tam kay wax moy heure bu kontinon di ñi top ay ni dam mom dina la ko lal lal wa kam lal njabotam mota li rapport ko de ko dañ ko tek rek pour problème a ci sar bi ñeen yi xew tay jima fatakhil askon jim ni fatal lu bari alors ko mu ta rek mais go mo dara na am ci fu mu ci bur seen ñu épingalé ko ñi tey ko ñu artiquer bu ko sentu jarugul sentu parce que benen bi dembi 24 retour tam amna lu ci bëgg amna lu ci amna lu muy da ci france ñi xam nañ li xew déjà quoi kon bu ko défé rek source pour fatlo ñi yenn yi la après quoi mais du mu ci fenn parce que bim ñewé bes falu limal wax sank lolu mo gënon compliqué te mo upp al ci dam mais nak mu dañ lo xamni lu graw nak dara mo graw moy mas lañ wax fever nak bu lemi adina fever bo xamni amna ño xamni yaqul lañ seen liggey amna ño xamni seen kër tasna amna ño xamni export import de wacc bayina sa genn rew mi déssa quoi nga kulta al jël jël ko nak war ko di la askan ba paré nga tej ay mas yu bare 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 ngay gess ñu takka sa mask di ci alaman ay nit nga ñew ñu tej sa marché do liggey ma nga rappelé wax un sun mané bi ñew na fekk ñu tok mais nak marché bi kenn du ko tej marché bamdor mo da ben intimidad dam kenn ko debé kenn tej marché après quoi parce que tam moy dama gëmone mbir yi même bu amé ni ko doxale du ni même bu amé ñu mi fa ni ko doxale du ni même amé ño xamné war nañ tok ci kër ni ko doxale du ni après quoi loolu tay mo feñ parce que ñom dañ ko japon fo commerce commerce ci commerce lañ nekkol commerce bu nak sen pos mo ci gëna mi askana gañu askana ci perte askana mom da ci perte ñaar perk na ci ligueyam ba paré perte kawat 15 rue nga xane ci la waro dig lay rew tay amako lu dessa metti wala mais setlu bi sax moy que ne dañ don laaj ku ci nek lo am nga andi sénégalais bu nek amna lo xamné participer ko goko ci nit ñi ñi nga xamanteni ñom japp nañ ñoo tané ñaneen ñi joxé pour ñu joxé ko ñi nga xam ñom ñom lañ tané setlu bi moy que yef ye ci ci pandaw ga lañ don xaarandi matul moy que ne amna ño xamantene xajna liñ lorono def defuñu ko est ce que fofu nono mbiri japp nga ne ci politique rek lay muju waxi politique man dañ koy ciow rek ba mu sedd wala bok japp nga ne c'est le moment tay ji Macky Sall wan askanu Sénégal ne li ngeen ma denko won mané len gouvernance sobre et vertueuse dina ko deugal te ci bi la koy jaare wa lo de len don xaar ci mom mais dama la wax sank na le boudé Macky Sall ci bopom man gëwuma lool quoi li mom lepp geej la tabere tay li tabere geej comme yeneen ni fi jaar daal jaal par xolam ana of nak ana na fi ngom kay da pourtant ñi nekku ci ay poste yo xamne ñu liggey liggey bu seen wécc bu jaar yeen askan nawlen dañ fa genné tay ñi ñu tuma ci ay loxor ak ay deal ak ay pexé tay genn nañ seen poste bu leen ci yeneen poste yo xamne pour nga topal seen problème kon man gëwuma li dina mujj fo xamne ni Sénégal day jotal alam yoda alam nak mo jaadu won tay rew mi jotal sen alal parce que yow fi nga courtiser ma courtiser ken nga courtiser wala ko ne participer alako rew mi nek jamu ki beug febar mana faju ki meme ki munul gëna kërëm parce que liko orlon bokk na ci moy parce que ni ligéy wuñu da fa ñu dund ñu def lo xamni ki nek sa kër di nga mëna talab añ tawere talab joxim ndeki meme bo ligéy wul ki nek ci hôpital febar dina mëna faju ki ñu war jënd ay vaccin da fa yu bare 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 déssa mo lol ma war lo mbiri mais fi mujj dañ ko jëriño ñom kon motam askan dañ ci perte ñaar perte nañ seen poste amoon lu gën di participer ba paré perte wa nañ caisse rew bi nga am duul ñu ko jàmbaré ko ak askan bi nga xamantene ñak nañ ci ñi seen bay ñi ñak seen bay seen xarit seen al seen liggéey seen lepp tout ça quoi ñu bari yu wacc ci liggéey légui da likoy safa lén dañ fexé sank so président mu jigué fi rek man dina la xam ka voilà lool nak xamna moy transition bi pour ñu dem 2024 fum nek ni gis nañ né fan yi passé wa beno bokk yakar joxe won nañ rendez-vous comme quoi tare dinañ addu jëm ci walu ndax dinañ am kan moy nek sen candidat ci 2024 mais mujju gi dañ ko nane dañ koy toxal ba jëmmi jamono wax nañ na aussi Macky Sall le président Macky Sall mom moy yoré ciëgal guyam moy wax ndax dana nek candidat ou pas mais li wërte wor moy buñu teunko ci li nga xamantene mom la constitution bi wax ken mënul def ñaari mandat yu teglanto yakar na lolou muy fundel moy Macky Sall du mëna dem 2024 mais nak li ñu bari japp wala bok lu ñenn ñi japp ci nit ñi askan bi moy que ne ki wara dem ak ki dul dem conseil constitutionnel mom mo koy wax ndax yeen japp ngeen ne bu conseil constitutionnel jëlé ndogal ñepp dañ ci wara top
waaw benn ci yooyu mooy benn bokk yaakaar wala benn tas yaakaar wala benn bokk bàkkaar xawma nag ñaari ci man la ko jox benn tas yaakaar la wala benn bokk bàkkaar parce que ñaar yëpp ñoom mérité nañ pour ñu am tour yooyu yëpp après quoi li muy wax foofu mooy conseil constitutionnel moo war a wal de candidat ñi ko war na jàll warul jàll mais conseil constitutionnel ñan la fa nekkal ndax Sénégal la fa nekk wala Macky Sall la fa nekkal ñëpp nañ na Sénégal la fa waaye ñëpp ñu Macky Sall lañ fa nekkal loolu moom xam nga ko ba yow mi may posé question mais ñi lay dëlu aussi xam nañ loolu. Moo tax xelu nit ñi mënu dal ci loolu na ñoom am nañ fit ak encourage bu toll ni ñàkk a walidé candidat wu Macky Sall xalaatul léegi nag mu des nag bu ñu walidé candidat wu Macky Sall ñun de les patriotes li ñu gëm Macky Sall mooy warul bokk parce que ma ko waxoon beneen bi teg si réew mi dafa tere loolu comme daf koo tere ba pare moom mu digg woon ko na respecté diggéem ba pare na respecté loi yi muy ñaar parce que loi yi nag mooy doxal réew réew mi bu dem ba tënkoo duñ ci loi anarchie mooy am te réew mu am anarchie baaxut ku ne bëgg a faja sa bopp ku ne bëgg a xeex sa bopp ku ne bëgg a dugal sa bopp réew mu gis doon damati lii moo ngi daloon ci Ablaye Wade lii moo ngi daloon ci Macky Sall la te lii problème am ci réew mi yu bari lii moo ko war après quoi li tax réew mi doxul tamit lii li ko war a ci la bokk kon ay lay yéwee li jaadu woon kuy xelal Macky Sall la li jaadoon Macky Sall la ba dem ngi xel jëfandikoo xelam ba tey mu teg candidat yi ci suuf képp koo xam ne bennoo bokk bàkkaar wala bennoo tas yaakaar mën na koo jiital ñu jiital kooku ñoom ñu dem am nañ ci droit ñu dem élection 2024. Voilà mais en fait li ñu gis mooy coow li actualité bi waxtu wi ñëpp ñu ngi wax naan Macky Sall warul dem en fait yéen seen problème yëpp Macky Sall la léegi bu fekkee da ngeen jël seen lépp wékk ko si Macky Sall ëllëg si biir mu ne mu andi beneen candidat est ce que loolu donc du fausser seen carte gi. Parce que lan ngeen di waxati bon askan bi fekkente yéen seen lépp da ngeen ko jël rek sëj ko si kaw Macky Sall la. Non suñu lépp du Macky Sall la ñoom Macky Sall bu doon ñoo moom moom rek di gis bëccëg bu doon jëmmi Macky Sall Macky Sall dama ne même bu doon ba ñu valide candidature ne war naa dem Macky Sall moom xam na ne moom du gis bëccëg maam du jàll. Waaw mais léegi bu leen andilee kenn koo xamante ak surprise la. Ok comme ñu mënta anil tey Sénégal dañoo toll foo xamante ni seen xel yi roo ndew yee nañ ko taal ko ba mu leen nañ maanaam gëmatuñu ñeen ñi nga xam dañu fee jaar ba ñuy gis leen ñam leen dafa am politicien wax ne kenn gëmatul leen mais am ku nekk seen kanam jëmale ji ëpp ci Sénégal yi man jàpp naa ne kooku lañ gëmoom lañ la muy kan Ousmane Sonko nga xam ne tey li war a doole nga teguñ ko ci yaama neex wala yaa fi gën a tabax yaa fi gën a wala yaa fi dëkk ci dëkk bi déet dañ koo teg ci maanaam yoroon jiite ñu xam la nga doxal ñu xam la nga wax ñu xam la nga jëf ñu xam la aussi quoi looloo tax nag tey Sénégal yi boo ne bu ñu waxul Macky Sall ku ñu waxaat Ousmane Sonko bi dégg pourtant yeneen politiciens ñu ngi fi de pourtant ku nekk war na mën nekk candidat mën na gagné say àllaa xam mais ne nit ñi seen xel ki muy dem ak seen xelaat ak ñuy teg seen i bët ak fa ñu para pour dem tamit dañ naan Ousmane Sonko la jamono ji looloo tax nag dañuy jàpp ne Macky Sall pexe yi mu nekk moom moom du dem Ousmane Sonko du dem way laa moom su fekkee Ousmane Sonko demul moom damul ñu tànne kenn koo xam ne Sonko moom du bokk ci kàtta gi loolu problème la la Sonko moom du bokk ku mu nag bokk na bokk ay Sonko moom du bokk loolay waral problème bi. Mais loolu est ce que di ngeen ko nangu. Waaw est ce que danañ ko nangu est ce que Sénégal danañ ko nangu la ñuy wax. Est ce que Sénégal nangu waaw est ce que waa pastef d' abord parce que. Non ça dit maanaam Sénégal yi moo gën a rëy pastef te Sénégal yi pastef di wax pour Sénégal yi la après quoi mooy li président Sonko di wax chaque fois bu ñu wax mooy Sénégal ndax dañ ko nangoom déet. Wax na dëgg parce que li muy xeex pour Sénégal du pour boppam parce que li muy xeex du pour boppam mais pour Sénégal yëpp la mooy ndax Sénégal nañ ko nangu tontu mooy di rëtt. Voilà ci loolu la ñuy wax rek daanaka yegg nañ fi ñu jeexalee émission bi dañuy dem ci assemblée nationale ak li nga xamante moo fi jaar sànq fan yi benn mooy premier ministre ñëw na def déclaration politique générale am avant loolu def nañ li nga xamante ne mooy budget bi gis nañ xuloo yee xeex yi nga xamante ne moo fa amoon ak li mu jur ba waxtu wi sa am na ñaari député yoo xamante ne yeewi askan wi lañ bokkoon. Ñooñu waxtu wi li nga xamante ne mooy caabi pare na leen ginnaaw naka nga jàngatee assemblée bi ak askan bi liñ ci doon xaar yëpp. Assemblée bi de assemblée la boo xam ni liñ ci doon xaar ñu ngi koy commencé gis laay wax man maanaam changement système wala anti système dafa jafe quoi le courant la ci nit ñi dafay yàgg quoi am 1960 bi gars yi di wax ba léegi ba fi ñu toll tey. doxali boon bi fi nekkoon boo ko bëggee dindi gis nga mais anti système bi ñëw au niveau des passif nii mën nañ ko commencé mais mën a bañ yeggee ci ñun sax nag mat ensemble bi nga gis ci commune ni président Sow wala Birame Soleil gis commune Abbas Fall gis ci commune ni Part Lamy Dias gis ci commune ni Guimérou Sagne loolu yaakaar la baax ne Sénégal war nañ ci mën a sukkandiku bu baax a baax a baax parce que de ensemble bi nag tey
débat yi fa am yu xam xamé la xam nga ñam nañu am nit ñoo xamné ay sokar lañ ay nit ñoo ay théâtre kar lañ ay tiaxal lañ indi Sénégal ñorul leen tay li bu am ci député ba ñu téyé leen mënuma neex mënu neex Sénégal yaa bëgg nañ Sénégal mais dafa am lo xamné ci xéetu toña nga lay dikki di jaar mais du xéetu bëgg sa réew bo ñul tan ensemble nga joxoñu ben way am nga droit wax dé ci nitki mais amna ci yoona boko waxé ma dañ attaque personnel nga bëgg def da ko attaque personnel nak amna ñoo wax dañoo fété ak mom farak ñom ta fañ koy tek ñu def wolé dañ suba ya créé embouteillage ma assemblée bi ma gis man ci yoon bu défaru ci la nek mais darul gaaw li tax darul gaaw moy lan ñom bëggu ñu liggéey té ñi ñëwo tay bo la xolé député bokk bi réew yi ñëpp ko fa gis mu def discours ba ñi xamné sa ay ndaw la yagu ci politique tay ay gi discours posé nañu def discours ba askan ci gis seen bop baaxa baaxa ba dekk bi doxul tali ya xona jël nañ place tal xaliss war nañu def nañu defer la xolal lool lan la pour kan ngay xal da sax ngay kassal mais lool la mais lool timit député yu ki benno bokk yakari timit ñing koy def de non non député ku ci nek yak nan sama dekk amul li ministre bi bëgg na nga dimbalu ñu defar ko xat na kay ñom niñ koy waxe dañuy sédal ñay di tangal mais ño bokk am am député de peuple ak député de Macky Sall ñom député Macky Sall ñu député de peuple bi ya Macky Sall lañ fa nek yow limi xam nga ko bu baax ya Macky Sall lañ fa nek moy ki am problème bañ tej ay nit lan mo Macky Sall jarign dox suñu bakkan pourtant da waru rew mi jarign dox suñu bakkan parce que Macky Sall kenn la ci waru mi avant mu fi nek kenn fi won te dafa jigi ñene nekkat fi kon rew mi lu Macky Sall do la patrie avaran la parti ok kon mom lan la jidru sa parti mais nit ci bopum la jidla kon lool ñu lool lañu bëgg am problème manam tay man demi Ousmane Sonko amana ma ñëni mi du Ousmane Sonko mo tax ma nekk ci yalla di wax fajj alquran lu am solo xana na bokku ci mi mujjé moy bi yunus sallallahu alayhi wasallam ci ay jamono ñi dañ ko faat borom bi dafa wone muhammad am ndawlu yalla yoni ndax muhammad buñ ko faaté wala mu dé dañ ko war assassiner ray ko wala yalla xey faat ko non ndax ya da ngeen di baye projet bi nekkon kon Ousmane Sonko buñ xéer gis ñu ndax dañuy baye projet bi wooma lolé mo né wooy yeen khalifa Allah xabe fulñu dara ku baye projet bi nak baye yoon muhammad nekkon fa lañu dara la sa ya du wañu borom bi tabaaraku ta'ala kon man gooma personne Macky Sall wala ni wala personne Ousmane Sonko mi lima gëm moy projet bi ñu tégal ba Sénégal wuy ci ko jël adéré ci projet bobu lool mu am solo voilà té commencé nako doxal voilà di fat rek né suñu invité bi bonne Moustapha Seck la ñu gën ko xam ci Seck Sonko yegg nañ fi ñuy jéxalé li nga xamanté mo di émission bi justement lan ngay jéxalé lan ngay tagoto ak suñu mbokk internet yi limé tagoto gërëm leen sant leen bu baax wa Info TV ak ñi and yeen ci liggéey yëpp ko ñu wax ci ñël ban gi waye di gëna wa bam dor mi nga xamne ñu doxa seen confiance bu ñi de la section communale bi waye di waal patrouille yépp ci commune bi ak ci département bi asaka ñu bokku ndek bay liggéey te am nañu programme bu bes ba dañ ko tek pour commune bi pour liggéeyal bam dor yok ko ci li ñi liggéey won nak eta yok ci li ñi liggéey moy lan dañ fi liggéey lo xamne tay mo taxal ñu tégaat ñu fi waye dañu bëgg liggéey bo xamne dañu gëna présence ba paré dañu gën accessible dañu gëna lepp gëna jégué gëna neex jot gëna mëna massifier parti bu baaxa ba la bëgg nañ ko yaatal ci serili bëgg nañ ko yaatal ci xéde massification yu bëss bëgg nañ ko ay activité yu bëss yo dañ ko defal ci commune bi ak ci village et quartier yëpp ba ko ne mëna gis ci passé bam dur sa bop après quoi ku bëgg adhérer mu yomb ci yow ñu ubbil buntu yi ci bir passé lool moy cadre yam dañ ko tagoto di gëreem tam ñi nga xamne ño bokkon liggéey bi yëpp ci bir département bi ensemble bi parce que ñoo ñëwon téwé ko coordinateur département mi ngi gëreem bu baaxa ba ci sen taxaway bobu aussi di ñaanal président Ousmane Sonko tammi nak yalla mutal ko ci wa keur ñak jamm bari mi am jamm assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf koko di Moustapha Seck Seck Sonko coordinateur section communale bu Bambilor bu Pastef ñukoy sante diko gërem di gërem ki nga xamantene moy Youssouf Mané bi ñu nekkolon ci walu caméra bi dig dajé ci benen émission ak benen leader politique fi ci commune Bambilor jere ngeen jeuf merci.